xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. ab gendarmerie auxiliaire bu daanu ci mbirum Pape Cheikh Diallo ci président publication bi nga xam ne seen doon nañ ko def dañu doon xam ne nag daal di joxe ab exclusivité ginnaaw délégation judiciaire bi nga xam ne doon nañ ko exécuté émis par le juge d'instruction du premier cabinet par le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye. La brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Keur Massar daan nañu jàppoon kon le samedi 25 avril 2026 la barre des 80 arrestations ak interpellation des 3 nouveaux suspects ñoom ñii nag daal ñu daal leen teg loxo kon ci Dakar par des gendarmes en civil à bord d'un véhicule banalisé. bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu seen web yooyu de les personnes interpellées sont le gendarme auxiliaire Lamine Silla nekkoon en service dans un caserne de Dakar, le coach sportif Samsidine Touré et le styliste Youssou Dramé ñoom ñi kon lañu daal di teg loxo kooki di Youssou Dramé kon jamono ji mën nañu wax ni mooy ñetteelu styliste boo xam ne jàpp nañ ko ci mbir mi. trio bi nag daan nañ leen di citer respectivement par des présumés partenaires de chanteur Djiby Dramé. Enquêteurs yi ci boobu nag daal daan nañuy collecter ay preuves concordant contre eux. Ils ont été placés en garde à vue après avis du juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye. Procureur Saliou di kon nag jamono ji kon mi ngi topp évolution wu boobu lépp dossier. ci lu ñu jàll ci beneen xibaar ginnaaw le chef de l'État son premier ministre Ousmane Sonko daan nay passé ci stand de l'agence sénégalaise de la couverture sanitaire universelle CNCSU à la foire internationale de l'agriculture et des ressources animales FIARA où il a été accueilli par le directeur général Dr El Hadji Siga Gueye. moom mii nag daal nay def kon point bi sur les réformes du programme de CSU en cours. La mise en œuvre et lui a remis pour location ab carte boo xam nag daal carte d'assuré symbolique la confectionnée sur place. À propos de ledit carte, le directeur général est largement revenu ci avantage yi nga xam ne daan na koy am ci caractère portable et sur les projections de la CNCSU en lien avec la prise en charge des maladies chroniques à soins coûteux comme l'insuffisance rénale. Dr El Hadji Siga Gueye a également profité de cette visite pour nag fàttali au premier ministre cérémonie bi nga xam ne daal remise de carte la assurée aux ex-détenus, aux blessés et familles victimes des événements préélectoraux de 2024 prévus ce jeudi 30 avril au CICES. Pour sa part nag le premier ministre ci boobu nag daal daan nay réjouir ci li nga xam nag moo di carte d'assuré symbolique boobee en son nom et encourager le directeur général de CSU à poursuivre les efforts de changement au profit exclusif des populations. Visite premier ministre boobee nag daal mi ngi dajee ak dernier jour de la FIARA à l'occasion de laquelle CSU a réussi à enrôler pas moins de 14 000 bénéficiaires dont près de 300 exposants. Cette campagne d'enrôlement se poursuit tout de même au CICES jusqu'au 15 mai au sortir duquel les opérations d'affiliation continueront dans les 14 services régionaux du pays. di ñaan ngi abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen